promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca Arène Nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateurs, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes. man damay wax di jëf man duma réer ak góor. war a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi borom dëkk bi l'enfant de Diamaguène. biiru boobu. yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmé. góor bu dëgër ngay waxal li jëntiwuma la. yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. cerise sur le gâteau. Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yann Boudis. combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan seen affiche.com wala Wido TV 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk 19,99 € pour ñu nekk ci diaspora bi. kon bokk yi événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la Balla Gaye 2 doomu Double Less l'empereur des arènes Siteu yalmin bi l'enfant de Diamaguène le duel des gladiateurs. góor jàkkaarloo góor ne am jàkkaarloo ak yow di wax ak yow. nga mën maa ëpp doole.
promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca Arène Nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateurs, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes. man damay wax di jëm man duma réer ak góor. war a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi borom dëkk bi l'enfant de Diamaguène. biiru boobu. yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmé. góor bu dëgër ngay waxal li jëndiwuma la. yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. cerise sur le gâteau. Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yann Boudis. combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan seen affiche.com wala Wido TV 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk 19,99 € pour ñu nekk ci diaspora bi. kon bokk yi événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la Balla Gaye 2 doomu Double Less l'empereur des arènes Siteu yalmin bi l'enfant de Diamaguène le duel des gladiateurs. góor jàkkaarloo góor jàkkaarloo yow di wax ak yow. mën maa ëpp doole.